nattooy ñamu tànneef ya buur bi reggal ndaxañteeful karaama ànd ak njéggal. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. sonnut patut lëfañut loo tudd kuy juuma dub lompa ñit fàttewul ab xabru mbaab luuma. sonnut patut lëfañut loo tudd kuy juuma dub lompa ñit fàttewul ab xabru mbaab luuma. di suufi te asamaaw nos jant yoon wu mu jëm ganaar di dox naat di naaw tey benn mbër mooma. du fàddu mbaay jana xëy jëf lëf mu am rëcc ko du bind far ngir ci béel jommal na ay njuuma. teeyut barut appalut tuutut rëyut niki ñay kuñ munta nax te du nax ab dof la mbaab muuma. mooy nattu jaam bu ko soob ngir yokk ay darajaam bul jàq ngir li la dal noppil te muñ tuuma. bul jàq ngir li la dal noppil te muñ tuuma. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. xat-xat yi buñ la gawee mbaa géeji tuuma labal sam xel amoo fenn lay jébbal ko mbir mooma. du fàtte pepp ca ron biir suufi te moo waxoon ko xat pexe jeex noppil te muñ wooma. bu mbaay du fàbbi ko ak wéetaay du neena li lam namoon a def ku njabar bindoon na kuñ booma. rayal bindagul sag dee na xel dala dal lam rëddagul ku ca jëm sam nattu ay góoma. xam-xam ba ak na mel ak kàttan ca lay dogalee lum yeexe daa jotagul xikmaam ya luñ yéema. teg suuf ci ndox bindu ndox muy duusu am tili day di wërsëgal sangaleeñ ron doj wu tëx muuma. teg suuf ci ndox dajeek am ndox te soppiku wuñ di wërsëgal rab ci ron doj wow fu ndox tiima. max tax gatax lax ba nax ñoñ teex ca yaakaar ja seen gerte lax sëb ñarax ñee ñax jañax ngooñ ma. xalaat ci am mbindam ak mbindee fa may daraja xalaat jëmmam jëdu may nit lëf ci biir réew ma. àllub xalaat dafa yaa feenaañ ñi naat ni fa yaax lëndëm gu tax gëlewet njaay àllu rax njuuma. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. tinkil sa tënku fasoo xel booy taxam fa nga jëm ñamamaloon seeni fas seen mujj ga ab dooma. lu doorewul fenn amtil day xalam du ko jot tàbbil ci àll bu am ay wuntu jot péex ma. lu doorewul fenn yemtil fenn xel du ko jot ku munte fee sori géej mbaa lab ci biir mbeex ma. ngal doole dal dànn not feeñ fépp nëbbu ci biir booleek daret si biir yi te soppi wuñ meew ma. moo mbind ci biir am mbind mu tax ñay bindkat ñeesi daa tëx lottu tiit muuma. sos benn génn ci biir ay junni yu tof fettee ci biir kukuleer ceeñeer ma nit ngir ma. dottil ña gën duy ña fees te nguur ga wàññikuwul tàllal ko say yoxo ñaan ak naagu luy booma. lam yor du jee teg de xam fertil ña bon ku fa ñëw set wecc wax suma woon mu jëm nga am kooma. bul tàyyi bul xaddi bul naagooti jiili demal njàmbat ko mbon gi fi yow rëylu ab góoma. géej yi ngëneel yafa moom yàll nay labal ku mu doon dollil nu sun bëgg daam ka teggi sun tuuma. bi jeexi xayril wara salla alayhi alladi sonnut patut fàttewut ab xabru mbaab luuma. sonnut patut fàttewut ab xabru mbaab luuma. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.